Cerno Samba Abdoulaye dafa wax ñeenti yëf nee na borom kawar gu ñuul nañ ko jàngal bu mu jëlal bind nee na borom kawar gu weex nañu koy fàttali ndax kenn réyewu ko ba xëy bejjaaw te du dañ lay fàttali mu dellu wax ni borom kawar gu ñuul dafay gént waaye borom kawar gu weex dafay janeer te du doon janeeru caaxaan looloo tax ñuy gis lu nekk di gis lu nekk yàlla xam na ko fii mu nekk am na man ñett ñu ma ci xam fii ci Sénégal kenn ku ne lu mu la wax ci barsax du deñ te ñett lañu kenn du ci sëriñ kenn du ci sëriñ ñépp nitu yàlla lañu luñ la wax du deñ mukk maa ngi leen koy nettali am na ci kenn koo xam ne bu yàggul maa ngi koy wax ak moom ni muy gisee ni Ndakaaru noonu lay gisee barsax muy jaaxale ni ma bi ma fa mujjee dem won nañ ma benn barab bu nga xam ne mësuma gis mukk barab bu rafete noonu te comme foofu jant du ko leeral courant électrique du ko leeral li koy leeral kenn xamul lan la nee na barab ba boo tolloo ci biti lu fa nekk ci taar dangay janoog moom nee na ma laajte nag kan moom fii di déglu ba xam kuñ may wax nee na ñu tudd ma benn avocat bu dëkk Sénégal ni moo ko moom ba nu xëyee seede yaa ngi toog ba nu xëyee dañu wut nag defar tabarkalla ñaan yàlla pour yàlla taas nu ci barkeem seedal loolu te avocat la waaye xam naa ni loolu mérité na ko ndax nitu xol la woon maa ko xam waaye boo leen doon wut tey duñu ëpp ñett ci réew mi soxla wu ñu taalib soxla wu ñu manto tabarkalla ñu nga ak seen caraxi gay di ndaw seen caraxi Birahim Mbow seen caraxi rekk doxantu ak seen entreprise ak seeni boutique te temps bu leen neexee janoog bar sax nu mu leen neexee seetal loolu pour wax la ne rek yàlla moom rek moo mën a maye